Kolifam Jabelu korte bane njom ne ma fan na halangel hunga ko sader na mo fi sare afa su ko be na ibulul bege adu job na mertal borom bur wala borom sowal ci ban yengale ñaar sare ho bege Omar Fayam Bouday la ne final digante Biram Mbissine ak Takiyasa bege kam ngale Farabugum Badakhun la dimanche waaw Adama Ndiaye Simal Bouday ziara on pege on Emily Niang me pege ak ziara nga pa Emily maga bokam nga l'essence moko salan batide birna ko ya tela khodi kinjom ale kinjom ñoma Emily pega ak ziara dom de marli ziane Diouf waaw ziara ma fi afe keref na kul boy fu goy na mo famate ñom caporal so caporal pega ak ziare pege rawta kamba daxun digante Biram Mbissine ak Takiyasa waaw Miss 1 million le 3 avril 2025 Barthélémy le président do écrit Soumkaré mom ak vice-président Brené mak Albert Niang pege ak ziare on weccirom waaw Souleymane Mbamlog waaw François Mbamlog pege ak ziarom Adama Mbodj tanjom di on demi bulu la def ten ma Yacine Mbodj Biram Mbissine dan na fils de Patrick Biram Mbissine Abou Saka Sambor bi jël na la muji Biram Mbissine dan na fils de Patrick acha gaay demi final falu demi final falu Papungan Soso ak Takiyasa Emily Niang ziare na la pege na la Emily Niang sama jigéen la moom ak Marli Ziane Diouf Takiyasa dana Papungan Soso Takiyasa dana Papungan Soso Takiyasa dana Papungan Soso ñu déglu arbitre bi nanguwul de aca Takiyasa ak Soso arbitre soufflé waat na ko Sangomar ta asunde mo gëna babu wel ta kari ta felaye kari ngari som felu waaw gay ila nu ne to final poile Takiyasa Papungan Soso Emily Niang pege aw ziare o nga baba ziara do mu ndew Marli Ziane Diouf ngari rek felu Papungan Soso Takiyasa bonta ko Takiyasa bonta Papungan Soso sa jon leo nge Takiyasa botan Biram Mbissine sen fils de Patrick demi-finale waaw Dibar premier ngale ñaxar ziare na la bege na la Abou Sangay bo Biram Mbissine sen Abou Sangay ziara xaw bege man su Biram Mbissine a ref ten Abou Sangay ziara 100% Mbam TV waaw Biram Mbissine fils de Patrick la coono arbitre ke fada ndamit pir ke arfa pasila defuye lu leer arbitre ke yam ke gawo man jom ne sax in moom ate war arbitre bilay walay taala Biram Mbissine fils de Patrick Koni Barthélémy le président de
Barthélémy président écurie Soukare de Loul Sessène siara on Barthélémy siara René waaw siara goye Sangomar fop te ref groupe de Barthélémy Biram Mbissine Sène fils de Batling Biram Mbissine daan na fils de Batling Abou Samay Biram Mbissine daan na fils de Batling de kone Biram Mbissine Sène waaw Biram Mbissine waaw